déglu ma wax la ci moom bëgg ra nga jariñu fa moom. cabinet Xelcom Xéewal TV dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada. kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. DJ Mbaye normal maa lay xamal ni la ku jëflanteeg ñoom doo ko réccu. dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada. te ñu na ma waxtaanee njariñul mbaam mu nekk lu am solo ci doomu aadama bi nga xam ni mën na ko di ko jëfandikoo ngir mu ñoŋ ci wala mu ngir mu aaru ci wala ngir leen net ci ay méttit yi nga xam ne sax ndeysaan da ko dal mën na koo saafara ci mbaam sëf yi nga xam ni baaxoon nañ ko gis ci dëkk bi wala baaxoon nañ gis nit ñi di ko jëfandikoo. su ko defee ci la ñu daal di commencé daal di ci door xam naa liñ ciy daal di dooree leen net ci nit ñi miin nañ koo yàgg a dégg waaye danañ ci ñëw tey ponk yu fasantikoo yoo xam ni ci njëriñul mbaam la doon incha allah bu yàlla nee waaw ci kàttanu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak mbaaxam. kon dañu daal di dikk lenn ci li nga xam ni moo di njëriñul mbaam mbokk yi képp koo xam ni da nga amee bëñ boo xam ni day metti te it mu sonal la lool nga dem ba sa xel xalaat nga di ko buddi ngir jafe-jafe bëñ wala ngir mettitu bëñ mbokk jëlal lu ci gaaw a ngi nii boole koog am efficace lool te amul benn jafe-jafe boo xam ne mën na ko jural doomu aadama lu dul saafaraal ko jàngoroom jooju nga xam ne mooy tawatam da ngay wut bëñu mbaam. su boobaa nag da nga koy raxas ba mu set moo xam ordre sewal wala loo ko mën a raxasee rek ba nga xam ni jàpp nga ni set na wicc bu ko defee nga xooj ko ci ndox fab ndox moomu nga xooj bëñ ba di ko galaxndikoo ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam kooku lépp loo xam ni fekk na ko ci yow ci ay bëñ jafe-jafe bëñ sa borom subhanahu wa taala dana la ko saafaraal ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allah rabbi su ko defee bu ñu jógee foofu daal di tàbbi ci beneen ponk boo xam ni képp koo xam ne rab da koo sonal moo xam mu di ko daanuloo muy xawiku wala mu koy yuuxuloo wala mu koy waxloo lu mu bëggut a wax wala ñaaree bu gisee deret sax xëy na mu tàggoog sagoom ba daanu ca wala bu gisee lenn ci ay jafe-jafe yu mel noonu suñ borom tàqale ak sagoom ak moom te rab di ko defloo su boobaa mbokk mi defal ko lii soo gisee mbaam mu dee da ngay wut ci deru jëbi ngay wut deru jëwu mbaam bi moom ngay wut lu mu toll baax na bu ko defee nga bënn ko nga takkal ko incha allahu rabbi mbokk moomu nga xam ne day daanu rab di ko defloo boobu ngay muccee gis ci moom ak daanu rab ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam kon da ngay fàggandiku deru mbaamu mbaam deru jë bi rek ngay wut rek bu ko defee nga bënn ko nga dagg ci tuuti nga bënn ko takkal ko ki nga xam ni rab daf koy daane ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam kooku moom leneen a koy daane ti waaye rab taxatul ñuy wax ci moom incha allahu rabbi ngeen sob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala su ko defee bu ñu daal di jógee ci boobu dañu daal di dikkaat ci ki nga xam ni liggéey daf ko jàpp mu bëgg liggéey bi denc moom lu efficace nga xam ni jëru muy bind wala muy maas lépp nag ci xam-xamu sulmaan yu la waaye nag dagan na ci ab jullit yi may wax ni mu mën koo jëfandikoo te du yàq daraam ci wàllu diineem pour mu leer ndax boo ne xam-xamu sulmaan yu rek doomu aadama yu bari dañ jàpp ni daganul ci ab jullit waaye yii may wax ni ab jullit dagan na ci moom mu jëfandikoo ko te du yàq daraam ci diineem tey du ci am du may sunu borom subhanahu wa taala mooy da ngay wut geenu mbaam boo ko wutee moo xam bu dee ba wala buy dund bu dund ba sax nag moo gën a efficace su ko defee boo jëlee bi nga xam ni moom mooy dund da nga koy daal di fab nga xooj ko ci ndox moom nga jël def ko ca ngaay di ko sangoo li wér te wër mooy saa bu mbaam ma yëlëbee genn ba ci kàttanu yàlla suñu borom lu mu fekk ci yow mu dañ kooku moom kenn amul barkeem kenn mënul la lu doon deewe gis nga bu la doomu aadama fanaanoon na liggéey ba bët set nga yeewu sa yaram nga yëg ci yaram ab diisaay wala lu bokkul ci yow nga fob ndox moomu nga xoojoon ca geenu mbaam ba dem xëppoo ko sangoo ko jàppal ni saa bu mbaam ma yëlëbee genn ba ci kàttanu yàlla suñu borom lu mu fekkoon ci yow dana raxasu incha allahu rabbi loolu moom amul sax demal ma ñëw bu ko defee ne ko ñëpp baxeel teel ko fàgg ndax jamono toll na foo xam ni gaañi moom bawuñu kenn nga dem mam mooy loolu léegi nag comme jëru xuloo jëru xeex wala werante bi di bari fàggul rek sa fàgguwaay goo xam ne yow lépp lu nit fanaan def ci yow wala mu yendoo ko def ci yow nga mën ko yàq ci ay seconde ci kàttanu yàlla suñu borom ndax ku ne xam na ne mbaam moom lu mu gàtt mënta toog 30 minutes wala 10 minutes yu mu yëngal tub gennam kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah rabbi bu ko defee fabal ndox mi rek xoj ci genn ba mu tooy nga yëlëb ko rek bàyyi noonu dem fab ndox ma di ko tuuroo di ko joowoo ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam lu mu fekk ci yow daf ko daal di dindi incha allah dañuy ñëw ak yéen ci secret mbaam ndax doomu aadama yi ndeysaan sonn nanu te it jafe-jafe danañu dikkal dinaa ci ñëwit ci wàllu wërsëg ndax mbaam day joxe wërsëg de
waaw di nga koy seen noonu maanaam tarkala ak ay bagages ci boppam bu ko defee xam nga am na ñaari version yoo xam ni dañoo méngoo waaye bokkunu bu ko defee dinaa ci indi ñaar benn bi nga xam day dox ci wàllu wërsëg mooy nefere mbaam bi nga xam ni moom la njëkk a nefere mbaam sëf mbaam onk nag mbaam wonk nag moo ci gën mooy ngoŋ ci mbaam yooyu nga xam ni mooy loolu soo amee nefere bi mu njëkk a nefere bu la neexee weeral ba mu wow nga booleeg cuuraay liban di ko suuroo mbokk loolu day dox ci ubbiku day dox ci wàllu wërsëg lu leer laay wax nefere mbaam bi mu njëkk a génne nga fob ko nga bàyyi ko ba mu fendi ba mu wow nga boole koog cuuraay liban di ko suuroo mbokk kooku day dolli wërsëg waaw tarkalla day dox ci wërsëg 100% nag lu leer a leer incha allah rabbi waaye tamit nefere mbaam bi nga xam ne moom la mujjee génne tamit kooku mbokk yi boo ko amee denc ko ut sungufu fuuf ak xobi poftan yu wow yi boole koog moom di ko suuroo mbokk kooku lu mu fekk ci yow ci njuufee ne ngomee nekk seen yi da koy dindi incha allah kooku moom bu la seytaan a jàppoon ba di la fatt wala mu jàpp la ba nagam say cër wala mu jàpp la ba damu sa làmmiñ wala mu jàpp la ba lëndëmal sab gis wala mu jàpp la ba boo doxoon ay jéego di miir ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam boo amee nefere mbaam onk bi mu mujjee génne nga boole ko sungufu fuuf incha allah ak xobi paftan yii mbokk di ko suuroo kooku moom tarka la moom lépp lu mu nekk ci yow rek dana la bàyyi incha allah rabbi loolu it moom naa ko wax gaañ ñu mën ko baaxee lu baax a baax léegi ma ñëw ak beneen ci wàllu secret mbaam. léegi bu fekkee da nga am aajo ju të aajo boo xam ni xëy na tën a ticc wala nga bëgg sëñ borom subhanahu wa taala saafaraal la aajo bi dana dox ci aajo waaye dina doxit ci wax joo bëggatul kenn wax ko ça dépend ci yow ma ko soxla na nga koy utiliser rek mi ngi mel ni nga amee sa crédit téléphone opérateur bu la neex wool soo ko dugalut benn net ci ligne wala forfait yi nga xam ne mooy sabab nga am fooy féete ba faaw ba muy jeex soo ñëwee ci mbaam sëf yi nga dindi noppam ndijoor bi wala noppam càmmoñ ñaari nopp yëpp bu la neexee def ko ca nga am soxla soo xam ne danga bëgg sëñ borom saafaraal la ko wala nga am jafe-jafe boo xam da ngay bañ gàcce fekk la ca moo xam coow loo xam ne leer na ni bu jógee wala tey ma toonoon mu jóg caat mi nga xam ni moo di PDC Baol Média bëgg wax ja fay nga xam ne bëgguma kenn tudd ko ngir wax ji kat buñ ko tuddee mu nekk sama defet wala mu nekk sama gàcca damay ñëw ba ci nopp mbaam bi ma déy ko ni ko gis nga wax ji dox sama diggante diw ak diw gis nga wax ji dox sama diggante ak ma jóg caat tam leer ñi la saa bu jibee gàcce gi féete ak man wala tor bi wala sama dem kaso xaj na ci na yem ci sama diggante man ak yow ak yàlla nga dee ko mbaam mi doo ko déggaat feneen wax jooju moom noppi naa jëm kaw moom déedéet xanaa mbaam ma nettali ko te mbaam moom xam naa du nettali wax laa yaakaar xanaa loolu dong daal moom mën a tax wax ji jëm kaw wax ja moom dootul dégg ku ko ŋaati moom boo defoon tëj penc mi gën a rëy ci réew mi ci kàttanu yàlla suñu borom mbaaxam boo demee déy ko mbaam mi ni ko wax ji nayam sama diggante man ak yow ak yàlla suñu borom wax ji doo ko déggat doo dégg ku ca waxaat mukk ci àddina déedéet wax ko ci noppam ndajoor wax ko ci noppam càmmoñ jóg dem seen nga xool maanaam li wér te wóor mooy doo dégg ko waxaat ci wax ji te loolu ci mbaam rek nga ko mën a amee mbokk yi kon mbaam ay njariñam dafa bari loolu léegi maa ngi ciy ñëw ci yoonu kaaraange bu doy waar kon gaañ ñi nañu moytu di jéemal nit naka sudul noonu nañu moytu di fexeel nit ci ay wàllu bind ak maas ak i reen ak affaire déedéet loolu wóorut ndax baaxul ndax léeg-léeg nga dégg nit ñi naan koo xamul luñ ko bootee nga la waay bàyyi ko waaye lu am important des fois nag nit ñi wax ko ngir comédie waaye lu mat a bàyyi xel la gis nga danaa joxe benn secret ci mbaam yàlla xam na ne ku la liggéey jóge fi sama yoon nag nekku ci dinaa ko wax ndax man bu dee mën a moomee tax a faatu du ma faatu ndax man jéemaluma kenn dara keneen ku sopp nag bay fexeel nit naka sulul noonu loo ca góobee na nga ko gar lu leer xam naa gën ngaa néew moom la nga cay góobee di ko gar mooy kan lañ koy waajal doo nga ciy féete kañ lañ koy waajal loolu moom lu leer na moom bis boo ko defee nit mbaa nga ko jéem a liggéey wala nga ko jéem a toroxal lu mel noonu bay boo nga fay say bor boo ko amee te xam ni da nga dem bàqee bu dee yaa ngi diwaanu Touba boo dee Dakar di nga dem Yoff wala armée lu belleer dañ ko xaw ma moom tarkal la moom foo jaar moom da nga faatu moom waaw te xam naa ne boo mujj sa bopp dee rek léegi da ngay dem fekk mbaam mu dee mbaam moo xam ne dafa faatu boo fekkee mbaam mu faatu nga yëkkati ko nga tibb fi mu tëddoon nga tibb ci suuf si soo ñëwee nga bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu
xam naa kalaasu Seydina Ousmane Sourang gi ak Diagne Faye xam nañ li may wax ndax ñoo ñooy samay kilifa ci waaru yi su ko defee nga bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 fois ñeenti téeméeri yoon ak juróom fukk ko koy bind muy asbunallahu wa ni'mal wakiilu kese nga bind ko 450 fois muy ñeenti téeméer ak juróom fukk nga def ko saafara fab suuf soosu noonu nga comb ko def ko ci biir saafara si di ko sangoo mbokk ñetti fan baax na juróom-ñaari fan baax na juróom-ñeenti fan baax na ku la liggéey jóg fi loolu moom daa leer nit kay sëñ bi loolu gars yi naan bant bu gudd lañ lay laale moom lañ laale képp ku la fexeel dana yàqu yaxet xam nga mbaam ma daa dee fu mu jaar wéttali ji ko moom loolu moom lu leer a leer la moom demal fu mbaam mu dee tëdd nga yëkkati ko comp ca suuf sa ñëw bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 fois muy ñeenti téeméer ak juróom fukk yoon nga xooj ko saafara fab suuf soos noonu def ci biir saafara sa jël ndox moomu ak suuf sa di ko sangoo ñetti fan ba juróom-ñaar ba juróom-ñeenti fan mbokk ku la liggéey wéttali ji mbaam ma ci kattanu yàlla su borom baaxam képp ku la liggéey incha allah dina wéttali ji mbaam ma xam naa dinaa ñëwaat yeneen yoon ci dana doywaar ci wàllu mbaam sëf dinaa ci dikk ci koo xam ne dangaa bëgg a suul sa jabar affaire bu garaaw nag xam naa ne waaye nag comme njëriñ la rek en tout cas amul solo dinaa ñëwit ci kuy xëccoo suuf bëgg koo moom wala nga am terrain boo xam da ngay bañ ñu nangu ko ci say loxo dinaa ci ñëw waaye ma joxe bi laataa may dellusiwaat mooy boo amee jigéen ju gaaf jigéen joo xam dafa gaaf maanaam ci gàttal mooy maanaam muuru na ay góor nga xam ne ku ko denc rek dana la teññi wala mu nekk jigéen ji gaaf goo xam da ngaa bëgg a toccal gaafam mbokk mi te dugg nga ca ba pare te mën na caa génn wala nga bëgg caa dugg te xamoon nooy def ndax li olof naan xuus nga ndox ba ci baat mbokk li nga def mbaam xam nga am na luy weex ci biir bi tarkal la yéen a ma ko gën a xam liy weex ci biiru mbaam moom ngay dékkandiku nga raxas ko nga dékkandiku ko fab raxasit moom mu fexe ba soxna si sangoo ko gis nga kooku bu fekkoon dañu la boo séy ak moom dee wala boo ko takkee ñàkk wala boo ko takkee umu wala boo ko takkee mu teññi la ci kattanu yàlla su borom la ngay wax ba mu sangoo ko noppi na laa teññi gaaf ko toj na gaaf gu mu fekk ci jigéen bu mu mën doon day toj loolu moom daa leer maa la wax loolu bu doon jigéen boo xam ne sax ndeysaan tarkala les mën a wax bëriwut li wér te wër mooy loolu saa boo ko raxasee liy weex ci mbaam mi ci biir bi nga dékkandik ko mu sangoo ko incha allahu rabbi mbokk ko gaaf gu mu fekk ci yow toj ko loolu moom amul sa danga ma ñëw acca kon allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacké mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox 76 377 68 17 Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf